أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen baalu àq te di leen baal di ñaan yàlla borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal di leen ziar ak di leen ndokkeel ci weeru wu tedd wi te mooy shahru ramadan di nuyu ñëpp di jiital si nuyoo bi ak ñaan Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yàggal taxawaayam ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maamam ju tedd gi suñu borom motali lépp waaye di nuyu borom barab bi Sëriñ Xalil Mbàkke di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala moom yàggal taxawaayam ba yéene ji nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maam Cheikhul Khadim suñu borom mottali lépp di nuyu nag mbokk yi fi nekk ñëpp comme ni ñu ko baaxoo defee rek ci ay bis yu nekk ci bis yi di tànn ay thèmes yoo xam ne dafay nekk thèmes yu am solo waaye mu nekk thèmes yoo xam ne thèmes yu jëm ci wàllum diine la waaye nag mu nekk thèmes yoo xam ne thèmes yu jamono soxla lool lay doon comme ni ñu ko baaxoo woon defee ci bis yi jàll noonee li ñu ñëwaat ngir feddaliwaat ngir mu nekk jotaay yoo xam ne jotaay xam-xam lay doon waaye jotaay jariñu lay doon di ñaan yàlla bépp jotaay bi ñu fi def rek lépp lu ñu fi waxee muy njariñ suñu borom subhanahu wa taala taw feexal ñu bañ nekk ci tey nag noonee lañ tànnee waat ci thèmes yi nga xam ne moom lañ fi daan gaaral ci bis yi ñuy ñëwaat ngir indi fi bu ni mel boo xam ne xëy na moo gën a yittewoo sax dëgg-dëgg yi fi jaar ndax li tax ñu ne moo gën a yittewoo thèmes yi fi jaar bii dafa tombeek ñun ñi nga xam ne ñun lañ koy gaaral ñun lañ ko fas yéene gaaral ñun ñu diglu ko dañoo nekk ci jamono yooyu te mooy jamono yi sàkku xam-xam tey nag looloo taxoon ñu tànnoon thème boo xam ne day jëm ci wàllum sàkku xam-xam muy sàkku xam-xam ak i tegginam ngir ki nga xam ne mooy jàng bu déggee waxtaan wi man cee jariñu waaye bu xawoon na sàggan tuuti xëy na ci ñàkk farlu gi nga xam ne xam-xam am na ko njariñ bu ko déggee dana ci gën a farlu waaye dina ko gën a fonk waaye dana tax lépp lu mu daan def benn dana ci gën a teg tànkam mu nekk nag thème bu am solo muy thème boo xam ne ki ñu koy amalal Serigne Saliou di ko ñaan suñu boroom mu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim yeggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin kon ñuy bañ a jël waxtu wi lu bari rek di ko jox kàddu gi ngir mu mën a tàmbali liggéey bi incha allah السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه الذين سادوا الدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen ndokkeel ci weeru yi ñu nekk mooy weeru koor di ñaan suñu borom nangul ñu ci lépp dañ ci def ci ay jaami yàlla te fulal na ko te falal na di jiital ci nuyoo boobu ak ziar boobu alxalifatul aam li taifa al muridiya aw li tarixa al muridiya
Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla suñu borom kàttanal ko dëgëral ko dimbali ko ba naal yi mu naal ngir liggéeyal ko maam ju baax ji Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mu àggale ko ci lu kawe njortam. di ñaanal it Cheikh Mouhamadul Bachir Anta Niang mi fi toog jataay yëpp borom Daaru Muxti moom it ñu ñaanal Sëriñ Muntaxa rek dañ ko ñaanal naal yi mu naanal liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom ci yoon wi suñu borom dimbali ko defal ko ci tawfeex ak taysiir mu àggale ko lu kawe njortam. waaye it di jël nuyoo boobu ak ziyaar boobu ba léegi di ko teg ci loxob borom kilifa bërëb bii di Cheikh Khalil moom it di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko guddal aw fanam lool moom it ba li nga xamee ne moom lay liggéey ci yoon wi di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa rawatina ci xasida yi suñu borom def ko ci tawfeex ak taysiir ba na mu ko bëggee moo amee ko ne am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. waaye di ñaanal di nuyu it ñi teew ci jotaay bi ñëpp suñu Cheikh ak ñi ci des ñëpp di leen nuyu bu baax a baax di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxob suñu Alaaji mi mu jottali ñu ko ñu toog ñëpp. bu nuyoo yooyu jàllee nag tey dañoo ñëwoon wala dañoo indi woon jox ñu thème bu am solo boo xam ne dana yitteel li ëpp ci ndaw ñi te ñu jëm ci lu aju ci wàllu xam-xam te juge bi ñu ngi ko tëggee mooy unwaan bi ñu ngi ko tëggee talabul ilmi wa adabu maanaam lépp day dugg ci biir ndax xam-xam moomee ñuy bëgg a xamle dafa nekk lu am solo ci doomu aadama ndax lépp loo gis lu mu mën a doon rek lépp loo gis lu mu mën a doon dañ cee jariñoo wala muy dem lu yàgg ñu di ko seen xam-xam ci xam-xam lay tegu ak lu mën a doon nag moo xam-xam addina leen wala xam-xamu diine kon xam-xam boobu ci lañ ñëw fas yéene waxtaane ci ñu ngi koy sàkkoo rawatina xam-xamu diine ñu ngi koy sàkkoo waaye nag suñ jamono ji moom dañoo seetlu ne bu baax a baax lépp ci ndaw ñi dañ koo dëddu waaw bu doon ab lamp la ñu ne fay ñoom fay nañ lamp yi lamp xam-xam bu doon ak dex la ñu ne ñiisal nañ ko bu doon kon daal dañuy ñëw tey ngir fàttalanteeg ñoom wala laabirante ak ñoom ci tomb bi ci sàkku xam-xam ngir ñu mën cee bàyyi xel bu baax a baax bala ñoo dugg ci waxtaan nag incha allah wala waxtaan yi ci biir waxtaan yi nii lañ ko fas yéene tërale ci tomb yi bu ñu ko waxtu may incha allah bi ci njëkk mooy danañ xamle lan mooy xam-xam bu ko borom xam-xam yi waxee ak bu ñu ko waxee ci arab waaw kon kii jàng baax na mu xam li muy jàng waaw bi ci tege mooy ndax boo xamee lan mooy xam-xam ndax danga war a xam lu xam-xam yëpp wala daa am yoo xam ne moo la war nga xam lu ko wala yëpp nga war a xam ba tey loolu baax na ci kii jàng mu xam. bi ci tege mooy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu soññee gi mu ci def ci ndaw ñi ngir ñu sàkku xam-xam ba tey dinañ ci ñëw. bi ci tege mooy boo dajalee yooyu yëpp xam li nga war a jàng xam ni Sëriñ Tuubaa da ci soññee ba demee ba ci war caa dugg nag war ngaa sellal yéene ja waaw ak xam yan moo tax ngay jàng mooy maxaasir taal yooyu bu soobee yàlla dinañ ci ñëw. tomb bi ci tege mooy teggi ni sàkku xam-xam boo nekk ci biir daara ji di sàkku xam-xam am na yoo xam ne war nit ki ci sàkku xam war na ko sàmmanteel bu soobee yàlla day ñëw andi ci ay leer. bi ci tege mooy charte yi waaw charte yi tamit charte kii sàkku xam am na charte yoo xam ne da koo war a sàmmanteel ba tey dañ ci ñëw. bi ci tege nag mooy bu dajale yi yëpp ba xam lan mooy xam ba xam-xam bi la war a jàng xam li sëñ bi wax ba sellal yéene ba charte yi yëpp mu daje ko ba jàng ba am xam-xam kon kooku am xam-xam waru ko bàyyi muy dem noonu kon war na koo jëfe kon dara ñëw tamit ci jëfe googu incha allah. tomb mu njëkk bi mooy xam ne lan mooy xam-xam nag jëmmi baat bi al ilmu may bàyyi ko ci alima yaalamu ilma mooy xam nii rek mooy xam ni mooy xam ngeen xam ni loolu bu ñu ko waxee ci luga loolu lañu ci jublu mooy exemple mooy lu mel ne nga ne alima shaxsu bil xabar mooy diw sàngamkat xam na li xew mooy xam na mbir mi waaw. wala ci bu dee ci alxuraan suñu borom wax yaa layta xawmi yaalamuuna bimaa gafara li rabbi xam ne xam googu ajowul laneen waaye xam la nii rek mooy xam gi suñu borom bindee doomu aadama rek kon ci bu dee ci loo xam mooy loolu. bu dee ci islaax mooy bu ko borom xam-xam yi waxee mooy loo xam ne dafa am ñaar am na ñu wax ne mooy nga xam mbir xam nam amee mu ànd ak ay addila nag waaw
mooy li nga xam mu ànd ak ay adilla nga xam ne xamoo ko ci kaw nii xam nga wuti nag bu njëkk ba bu njëkk bi moom da nga koy xam noonu rek waaye bu dee bii moom da nga koy xam mu ànd ak ay adilla waaw am na ñu ko xam ne ba tey mooy xam-xam boo xam ne mooy koo xam ne day dajale xam-xam yu bari waaye nag xam-xam yi moo ngi koy jaaree ci jàng wala ci tajriba mooy loo xam ne day ca jaar ba jàll xam loo jaar ba jàll lu ci ëpp dañ ci am xam-xam waaw nga jaaree ko ci jàng wala ci tajriba mooy loo jaar ba jàll wala say gisinu bopp ci nga ko xamee waaw waaye ba tey yooyu yëpp nag ñu tabax ko ci ay adilla waaw kon moo bee duñ wute waaw kon xam-xam buñ ko waxee ci bu ko borom xam waxee loolu lañ jublu bu dee suñu jamono ji lu ci ëpp moom ñun li ñu xamee borom xam-xam ñu ci bëri am na ci ñoo xam ne ki ñu jàppee borom xam-xam mooy koo xam ne day topp programme bi rek mooy kii jàng ba am bac jàng am licence am master am doctorat kooku ñu ci ëpp di jàpp ne kii moom borom xam lu mag la borom xam mag la ak donte dëgg la sax waaye li ëpp ci ñoom ay borom xam-xam lañ waaye am na ci ñoo xam ne day njàng ba àggal te ñi jaarul foofa sax nga xam ne amuñu ay bac sax ñoo leen ëpp xam-xam foofu loolu moom bu ñu ci doon jël misaal ci jamono ci suñuy bàyyi yooyu moom foofu yaakaar naa dana jële kii kon daal xam-xam bu ñu ko waxee daal ci tënk mooy loo xam ne nit ki da koy xam gu wér xam ko xam nam amee waaye nag mu ànd ak ay adilla ndax bu ñu laajee ne boo jékki wax dara ñu laajee lii kat nga mën a wax foo ko teg ak fan la jógee kon ci taarif bi loolu ci tënk bu gàtt mooy loolu bu ñëwee ci nag nit ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon defee ay soññee di ci soññ nit ñi ngir ñu gën ko yittewoo mooy sàkku xam-xam moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci téere yu fasantikoo ci bërëb yi fasantikoo moo ngi ci soññ nit ñi ñuy sàkku xam-xam bu baax a baax loo xam ne moom fu bare waaw nga xam ne dañuy soññ njëkk ñuy yittewoo suñu bopp waaw wala njëkk yitte àddina ñi dañuy dab wala njëkk waajur yi dañuy soxla wala njëkk bu dee ab sëriñ bu ndaw la njëkk taalibe bi di ñëw ok kon njëkk yooyu yëpp bala ko yooyu yëpp di fag di yóbbaale mu sàkku xam-xam balaa yooyu ñëw kon yooyu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ci ndax xam-xam ku ne xam na ne day aajowoo féexu xol ba bi ñu ko waxee mooy day aajowoo féex bu wér boo xam ne temps bu mat sëkk bu doy boo xam ne di nga ci mën a li nga ci bëgg lépp di nga ko ci mën a sàkku léegi nag moom xam-xam bi kon mënee su ko booleeg di wut ay yor ay taalibe mënee su ko booleeg yor ay bitig mënee su ko yor commerce wala dara kon faaw nga am féex kon jamono ji nga amee féex nag ci la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu di la soññee ngir nga def ci kii bu baax a baax balaa kii dikk waaw imaam Shaafi'i radiyallaahu anhu dafa wax ne law kullitu shira basala lama fahimtu masala nee na bu fekkoon ne dañ maa togg may jaay wala may jënd ay sobleeg yu demee noonu nga xam ne ci wàllu commerce nee na kon du ma xam benn masala imaam Shaafi'i kon xam na ko nga xam ne ñeenti ñi ci islam ñi ñuy sukkandiku kenn ci la bokk nee na moom kon moom ni ko déggee mooy bi muy sàkku xam-xam wala jamono ji mu nekk ci xam-xam dafa yittewoo xam-xam képp waaw ba tey it Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax na ci mu leen sudur mu ne wa baadu faalam anna xayra mashtagal fata bihi ilmun wa diinullahi jal man faatahu haadaani fi dunyaahu mustaxilan bilmaali an mawlaahu fama lahu gadan siwa alcadaabi wa niqmatillahi bil arsiyaabi nee na képp koo xam ne dafa jël dara yittewoo ko ci lu dul xam-xam dégg nga wala sax ngën ji li ab murit wala ab jullit di yittewoo nga xam ne temps bépp ci la koy kii mooy xam-xam ak diine yàlla ji daane ñaar yooyu nag koo xam ne dafa yittewulewu leen dem ci leneen di li yittewoo mooy lu mel ne dem ci alal ji di ko yittewoo ba ñu yittewoo xam-xam wala diine nee na xam ne kooku kat ba ëllëgee yema xiyam loolee lam doon soxla woo du ci am lu du am mbugal waaye nag suñu borom du ko xaar mu àgg yema xiyam de waaye ci àddina ji la ko tàmbalee mooy ñaq ma bu ñu ko waxee ak adab bokkul adab moom ëllëgee yema xiyam de waaye ñaq ma ci àddina ji lay amee kon kooku ci àddina ji la suñu borom tàmbalee ci moom dooga àgg yemal xiyam li gën a yéeme nag ci soññee googu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu di soññee ci sàkku xam-xam kalime yi muy jëfandikoo mooy baat yi muy jëfandikoo waaw gaaw xam ne boo demee ci maxaaliqun niiraan wala ci tasawuf subaan xeet baat yooyu lay jëfandikoo nga xam ne day mel ne day am lu muy séen lu muy gis loo xam ne ñun sax gisuñ ko ci dëgg-dëgg noonu la demee waaw ndax xam na ne ci kanam boo jàngul rek sa gone rek ci sag mag boo balaa yàgg dara rek soxla yi tàmbali la dikk te boobaa xam-xam mënut a ànd ak dara
waaw boo demee ci maxaaliqi niraan mi ngi wax foofu fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi sil jalali qasidina qabla tasadduri wal infiraadi bin nafsi wal atbaai fii tamaadi nee na ngeen gaaw leen yéen ñëpp nga xam ne ñëpp la wax ñu sàkku ci xam-xam ngir jëm yàlla nag ngir jëm yàlla waaye bu sàkku xam-xam ngir ab liggéey lu sàkku xam-xam ngir adduna wala dangam wala nangam ba dee ci misaal gi naan am noonu la ko toftale ne kuy sàkku xam-xam yi moom war ko cee jublu njëkk ngay wéet mooy njëkk ngay dem ci àll ba di dem di wéet wala ngay dem ak sa bopp ndax wéet ak sa bopp te amoo xam-xam wóorut ndax booy dem di demee sama xel rek wóorut kon nit buy def dara faaw mu war ci ànd ak xam mu ànd ci ak xam-xam kon xam-xam boobu moo lay mën a teg ci yoon ba doo def njuumte waaw kon njëkk ngay dem di defi dara wala ngay wéet wala sax taalibe yi di ñëw di la yitteel wulif njàng mi waaw ndax ay taalibe kat buñ la dikkalee te amoo xam-xam doo am doo xam noo leen yoree ndax ñoom li yitte taali ab sëriñ li bokk na ci li ëpp ci li ñu ko yittewoo ci li ko ab taalib di yittewoo mooy mbiri diineem lu mu xamul ci mbiri diineem di ko laaj dégg nga léegi nag yow boo amul xam-xam bu la kii bi laajee yow doo xam looy tontu kon njëkk taalib yi di leen dikkal ngeen gaaw sàkk ci xam-xam daane nag isulumaati bidaati tixaadi takufu anwaar tibaail haadi dégg nga nee na topp nag bidaay lëndami bidaay pas-pas yi nag nee na loolu day xañ leer yi nga xamee ne mooy jóge ji fi san borom di ñëw ci xolub ki nga xamee ne mooy jullit bi waaw ba tey wax na ci Masaalikul Jinaan mu ne wa baaduhum yarkanu li tasadduri ila riasa bila tasatturi wala yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajziwul wara li mujibil fitan dégg nga nee na ñu bëri ci ñoom dañuy jékki-jékki dañuy dem ngir bëgg ak njiit mooy dañuy bëgg ak njiit dégg nga te day fekk duñ xam dara ci seen mbiri diine nga xam duñ xam seeni farata duñ xam seeni sunna te li ñuy woo nit ñi du lenn lu dul rek loo leen ne jural ak find rek dégg nga waaw bay doom ci teg mooy ba pare nag ñuy woote woo ak kamal ak wilaaya dégg nga te li ñuy jombale nit ñi mooy wax ju neex rek mooy ñu waxee mooy yeddaxal wara di kasrat riwaaya mooy wax ju neex rek ci la ñuy jombale ni waaye nag du ceegi ne ak xam-xam bu wér bu fa nekk boo xam ne moo tax nit ñi topp la waaye nag wax ju neex rek moom ci lañ leen toppee ba tey boo demee ci tasawudu subaan mu ngi fi wax lu mel noonu mu ne fa saari'u turran gis nga fa saari'u yëmu ci fa saari'u waaye da cee boole turran nga xam ne ñëpp la wax ñu sakku ci xam-xam ila taallumi wa jaahidu nufuusa bi tafahumi nee na ngeen gaaw dem sakku ci xam-xam te jihaad ak seen bakkan ci dégg-dégg lu dégg-dégg nag mooy waral di def lu nangam di ko def lu mooy waral nga mujj def ko dégg nga booy baaxul day mujj nga baax booy dégg-dégg lu day tax nga dégg nangam la googu kon loolu ci am solo la day tax nga def ko mu ne wala tu axiri taalluma ila kibarikum fa daaka yuhrimul ula nee na bu leen di yeexi mukk sàkku xam-xam ba keroog ngeen di màgg ba ngeen yeexa sàkku xam-xam ba màgg di ko doo ko sàkku nee na loolu bu leen ko def mukk ndax loolu ak kawe leen di xañ daan ne nag fal mawtu aqrabu wa adha wa amar wa baxtatan yati wa ma anhu mafar dee nag moom ñëpp xam nañ ne ñëpp nag xam nañ ak waxaayam ak lu ne mel ak ya ci aju ci wàllu mettal daan ne nag moom du la dikkee fenn nag fulul ci ak betteel du la woo téléphone du la yónnee message ne la maa ngi ñëw da ngay jékki-jékki rek mu ne jëlañ sa kanam kon kooku ki xam loolu war naa bàyyi xel bu baax baax di sàkk xam-xam boo demee ci Masaalikul Jinaan yaakaar naa ba tey mooy wax ne nit ki moom buy bëgg war na yéene war na bëgg ci li muy nekk buy faatu mu bëgg faatu li muy nekk mu bëgg faatu fekk ko ca waaye bu ko ci faatu fekkoon rek dara kiiwu ci dégg nga daane wa kullu man lam yatabaadar fii sibaa ila taallumi wa qaadahu hawa fa xalla ay yanaala fiihi l matlaba isfaatuhu taysiruhu waxta sibaa képp koo xam ne nag gaawantuwu ci waxtu ndawam dem sàkku ci xam-xam xamal ne bànnee xam moo xew mat mooy bëgg-bëgg moo xew mat te bëgg-bëgg gu mu mat kenn ku ne xam na ne du la jëmale ci du lay kii ci lu lay lor rek ak ci musiba képp da lay jubale waaye nag nee na néewaana kooku ki nga xamee ne dafa ci waxtu ndawam da koo sànq ba jàngu ci xam-xam ba waxtu ndaw mu bëgg a jàngi xam-xam nee na néewaana mu am la mu bëgg la mu wuti néewaana mu am ko ndax li waral loolu mooy li nga jamono ja nga xamee ne ca la ko loola yembe woon mooy jamono ndaw gi da koo sànq ci loo xam ne amul njëriñ nee na moo tax kon ci waxtu mag ndax boo demee ca na jox day xaaj ma koy wax ci njàngum mag ak njàngum ndaw njàngum ndaw dañuy wax ne
mooy day mel ni kuy rëdd ci aw doj rek doju mooy buñ raaxoon ngi di doo ko raax ci bees nga bind ci kooku xam nga dafay dëkk. waaye nag bu dee njàngu mag mooy koo xam ne day bind ci am ndox rek nga xam ne loo paas loo romb rek romb ko kon yooyu dañuy wuute. boo demee ci tasoo wutu subaan tasoo sixaar boog ba tey dana wax lu mel noonu ñu naan yaa ayyuha subbaanu yaa ayyuha subbaanu yaa ayyuha sixaaru yaa ayyuha subbaanu yaa ayyuha sibyaanu ok laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi staxilu waaw yéen ndaw ñi boo leen soxlawoo mukk lenn lu dul xam-xam ak njub waaw da ngeen soxlawoo xam-xam ak njub képp ndax mooy lépp boo ci tënkoo rek am nga lépp boo ko ñàkkee nag ñàkk nga lépp. ba tey it sëriñ Xalil moom mi wax na ci ay taalif yoo xam ne fii ci daara ji lañ koy jàng moom it yaakaar naa buñ ci yemoon rek ci loolu rek doy na sëkk. ñu ngi wax naan na ngeen fexe mokkal ba bind kaamil loolaay la war ku dib murit buy kaamil ku wëtt it na fonk jàng xam-xam laataa mu fay jóge di sàkku am-am laataa ngay dem dinaa da ngay sàkku ji am-am ba mokkal alxuraan laataa ngay dem di wutu ji alal nee na nga jàng xam-xam ba noppi ndax moo war a laytaay lépp waaw dégg nga daan nag kuy dox ci ak lëndëm dafay yor làmp baa la ko may xaja danañ ko xam kon kuy dox ci ak lëndëm moom faaw nga yor loo ñiitee xam ci nga jëm lu ko may rek yi ci ndegment yooyu daañu faagagal daan nag koy dox ci ak manding dafay yor ngàndaay bu ko deful ci dajeeg ay gaynde njaay loolu dëgg la koy dox foo xam ne leeral nañ ne fii yu laraatee nga fi kon faaw nga yor loo xam ne dañ ci mën a aaree sa bopp waaw daan ne nag adduna am manding la moom dafa lëndëm ngàndaay la ak lamp ba moo di xam-xam léegi nag nee na la ginnaaw booy dox ci am lëndëm wala ci am manding faaw yor loo xam ne moom ngay ngàndaay ngir mën a ci defar sa bopp nee na loolee nag la ngay défendre sa bopp nee na lenn képp la muy xam-xam xam nga wax na la kon booy dox ci ak lëndëm faaw nga yor ngàndaay looy aaree sa bopp ak lamp booy gisee li ngay moytu ñaari yooyu nag nee na mooy xam-xam kon xam-xam bi ci nga mën a xamee fi nga jëm ci moo lay orienté ci loolu na rek yi ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xam-xam nga xam ne boo déggee xadis bi rek ki ko dégg day soññ boppam ngir bëgg a jàngi xam-xam ngir daya bi ñu ko jox kon loolu xeeti soññe la ndax dafa wax ne daay boromi xam-xam borom xam-xam seeni daa borom xam-xam seeni daa ak dereeti shuhadaaw yi mooy ñi nga xamee ne dañuy xeex ci yoonu yàlla ba faatu ak ñi nga xamee ne dañuy mooy shuhadaa mooy ñi nga xamee ne dañuy xeex ci yoonu yàlla ba faatu nee na bu ëllëgee muy xiyam su borom da leen di pees daa yi ak deret ji te benn dëpp seen borom dégg nga kon loolu soññee la ci nga ñu sàkku xam-xam ba am xam-xam waaw wax na ne ba tey ne benn xëy nga def ko di sàkku xam-xam nee na moo gënal yàlla téeméeri xare nga xëy téeméeri bi set nga dem ci ay xare ba mu ma téeméer nga yor jaasi di rayante nee na nga benn xëy nga def ko ci xam-xam rek sàkku xam-xam rek nee na moo gënal yàlla loolu dégg nga nee na kon loolu soññee la ci ki nga xamee ne moo ko dégg dem sàkku xam-xam xam ne sàkku xam-xam lu mënta ñàkk la ci ab jullit rawatina nag ab murit ba tey it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xayru dunia wal axira maa al ilmi waaye nag wa charru dunia wal axira maa al jahl dégg nga yiwi addina ak alaxira nee na mu ngi ci xam-xam waaye ay addina ak alaxira mu ngi ciy réer kon ñaaree moom ku ci nekk war nay fexe ba nekk ca bële rek waaye bañ a nekk ci bii mooy xam gi waaye bañ a nekk ci réer gi léegi nag bi sëñ bi defee yooyu yëpp ci xamlu yooyu ci soññee ci ñu sàkku xam-xam yemut ci loolu waaye dañuy wattandikuloo sax koo xam ne dañuy tere jàng xam-xam waaw wattandiku loolu wax ñu kooku mooy kan dégg nga waaw ndax dañu borom xam-xam yi dañuy wax ne ku réere dara noonu ko noonu ñooñam boo réeree xam-xam da ngay noonu waa xam-xam da ngay noonu sax jëmmi xam-xam kon boo réeree xam-xam mooy waral ngay wax diw sàngam ne ko ñëwal kat fee da nga koy tardé xam-xam bu amul njëriñ nangam ak nangam loolu li ko waral mooy réere xam-xam bi waaw boo réeree xam-xam bi nag da ngay réere waale ñooyam loolu tax borom xam loolu ne man jahila shay'an aadahu wa aada ahlahu dégg nga waaw loolu boo ci loolu la Sëriñ Tuubaa waxee radiyallaahu anhu ci maxaali xëy na mu ne
wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami id kullu man fi da samaani manaa min ataallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin idil amal in lam yakun bil ilmi shaabahu xala nee na ku leen di ci jamono suñu jamono ji ku leen di xam leen ne ku leen di tere sàkku xam-xam xamal ne tereem googu rek ci ak réer ci la moo ko waral loolu dégg nga ndax dana ñëpp ci suñu jamono ji ñuy tere sàkku xam-xam dañuy woote ci bidaa bu ñaaw ndax daal di wax ne nag jëf joo xam ne andut ak xamal ne nee na jëf jooju day yàqu rek da nekk jëf ju baax dégg nga kon jëf li koy jiitu mooy xam ba noppi waaw mooy kon bala ngay jëf faaw nga xam ba noppi ba tey it wax na ci faneen ne wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatul ayni al mujrimi fi kulli ma yusiduhu wallahu jal xasibuhu yawal jisa wal wajal nee na képp koo xam ne da leen di tere sàkku xam-xam kat xam leen ne xalifa iblis la ci kaw suuf xalifaam la dégg nga waaw loolu mu yàq noonu nag nee na moom suñu borom rek moo mën a lijjanti mbiram kooku dégg nga dañ koy bàyyi ba léegi ma xam rek wax na ci zaadu sori taallumi ba tey it ne wa man nahaakum an taallumi fa innahu yaqudukum lin niqabi waaw ku leen di tere sàkku xam-xam xamal ne moo ngi leen di yóbbu ci am mbugal nga xam sànq leeroon naa ko mooy loo xam ne ci àdduna rek la lay kii dégg nga waaw mooy li nga xamee ne moo lay dal ci àdduna ji rek dégg nga ci ay torof mooy nga xam ne xam waaw kon ki nga xamee ne moo réer a xam-xam rek moo lay tere xam-xam waaye ki xam-xam moom du la ko tere ndax xam-xam mooy li nga xamee ne ci am xel li koy mottali mooy am xam-xam ci waaju baax ji li koy mottali mooy xam-xam jëf ju mën a doon bala ñu koo sant bala ñu koo nangu wala bala moo nekk jëf ju baax faw xam-xam lay taal ko dégg nga ba tey ci xam-xam ci ngay gisee gone gu féete kaw mag waaw ci xam-xam rek ci xam-xam ndax waajo dafa waxoon ne taallam fa laysa al maru yuladu aalima wa laysa aqu ilmin kaman huwa jahilu fa inna kabira al xawmi laa ilma indahu saxirun ida ltafat alayhi almahafidu wa inna saxira alxawmi in kaana aalima kabirun ida ruddat ilayhi almasailu dane yow saawaay jàngal xam-xam de ndax xam-xam moom kenn nit duñ ko jur mukk mu ànd ak xam-xam kon xam-xam da nga koy fàggu faaw nga jàng xam-xam sa baay nekk borom xam-xam wala sa mbokk nekk borom xam taxul nga nekk borom xam de boo jàngi woo rek ab jaahil nga nekk daane nag ki nga xamee ne moo nekk ci mag ci moo féete mag ci nit ñi ci kaw moo leen féete mag te amul xam-xam xamal ne gone la ci buñ defee maxaafil mooy fi nga xam ne dafay daje di fi di jënd masala yooyu nee na buñ demee ba jaaxal rek nga gestoo rek xamal ne gone la koy jàpp ndax kooku kenn du ko considéré sax ci mbooloo mi ndax kooku gone comme gone rek gone ga nga xamee ne jàngut ni nga ko bàyyi fale mag bi jàngut tamit noonu lañ ko bàyyi fale rek dégg nga waaye daan na nag ki nga xamee ne gone la te jàng nag xamal ne am mag la ci mag mi dégg nga ndax loolu fi ñu koy xamee mooy buñ demee ba jaaxal ci am masala ab paa ak gone buñ toogoon fee paa bi amul xam-xam mag gone gi am xam-xam buñ demee ba am masala bu leen jaaxal dañ jëm ci paa bi waaye ci gone gi lañuy dem kon kooku yor na foofu daraje mag waaw kon ki xam loolu moom jàpp naa du toog mukk wala muy xalaat mukk di tere nit ki jàng xam-xam kon tomb boobu yaakaar naa foofu lañ ci tënkaloo rek ndax temps bi yooyu bu ñëwee ci beneen tomb bi mooy ginnaaw boo xamee lan mooy xam-xam dégg nga ak ni ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu soññee war ngaa xam yan xam-xam nga war a jàng ndax xam-xam yëpp dafa war ci yow nga jàng ko wala yenn yi mu war nga jàng ko wala yu demee noonu dégg nga waaw kon loolu buñ ci tontu mooy bépp jullit war na ci moom mu xamlu xam-xam yi nga xamee ne moo aju ci wàllu diineem dafa war ci moom mu xamlu ko mooy lay ci wàllu diineem mu xamlu ko mooy lu mel ne tawxiid ak fiqh ak tasawuf waaw lay ci wàllu diine rek war na mu xam ko dégg nga waaw waaye bu dee yeneen xam-xam yi nag moom yeneen xam-xam yi moom boo noppee yaay xool su la neexee jàng su la neexee waaw waaye nag ku bëgg a continuer ak njàngam wala ku bëgg a xóotal ak gëstoom ci alxuraan wala ci sunna wala yu demee noonu kon faaw nga jàng yooyu ma la wax noonu mooy lu mel ne naxwu ak arut ak bayaan ak luxatul arabiyya ak maan dégg nga waaw ba tey Sëriñ Tuubaa boo demee ci Masaalikul Jinaan mu ngi wax ci lu mel noonu mu ne fa waajibun ala al ibaadi turra jamcuhuma li kay yanaalu al ajra wa man tafaqaha bila tasawufi fa su tafasuqin sarihin fa arifi wa man yakun bi aksi da fa innahu ila tasanduxin
amalu sha'nahu ok wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa allazi xoqa lahu an yuttaba dane ñaar yi mooy tasawuf ak fiq ñoom ñaar faw kon nit ki da leen a war a jàng boole leen waaye wóolu leen a xàjjale dégg nga waaw daane képp koo xam ne nag day topp tasawuf ci lu muy topp fiq wala ku topp fiq ci lu muy topp tasawuf kooku saay-saay yi nga jàppee wala koo xam ne sax day def safaan mooy day topp tasawuf bàyyi fiq kooku ab sindiix lañ koy jàppee kon ki yàlla nit ñi topp ko dégg nga di diglu ay xalaatam dégg nga nee na kooku mooy ki boole ñaar yëpp mooy ki boole fiq ak tasawuf waaw ba tey bi muy melal ñoom ñett ñi nga xamee ne mënuñoo ñàkk mooy tawxiid fiq ak tasawuf da koo melal ci jëmmi doomu aadama ji nga xamee ne am na ñett yoo xam ne mënu koo ñàkk bu ci benn manqué rek kenn du ko jàppati nit ñett yooyu mooy bi ci njëkk mooy ruux bi ci tegee mooy jëmm bi ci tegee mooy koddaay mooy li muy sol nit bu amul ruux kon tit loo tudd nit lu ci xalaat rek mooy dem suuli boo amul jëmm it mooy nga xam ne nit ne ko fa moom ba tey it mooy bu fekkee ne ñaar yi daje nañ ci moom mooy am na jëmm am na ruux waaye du sol kon ab dafa ne ko jàpp kon kooku di ko jàppee nit kon ñett yëpp moom mënuñoo ñàkk ci nit ki mënut a ñàkk xam lu ñett yëpp kon ñett yëpp faaw mu xam lu leen waaw nu ngi koy waxee ci kii bi moo ngi wax ci tasawuf subaan ba tey mu ne ka annama tawxiidu fii dal xaali ruuxun li diinillaahi del jalaali wa jismuhu al islaamu wal ixsaanu libaasuhu alladi bihi yasdaanu nee na tawxiid buñ ko doon misaal ci jëmm mooy ruux nga xam ne mënut a ñàkk ci jëmm bu dee islaam mooy jëmm ji bu dee ixsaan nag mooy koddaay li nga xamee ne moom nit ki di sol kon ñett yi bu ci nekk rek nit ki waru koo soxla waru koo ñàkk dégg nga kon ñett yëpp da ko war a xam dafa war ci moom mu xam ko waaw boo demee ci tasu subaan noonu la ko toftalee sax mu ne faqaddimu al aqaida sunniya mujaradatin an firan wa mirya wa baadaha al fiqh wa baada zeyni hilmu tasawufi al muzili shayni wa baadaha la budda min alaati lil baxsi fi l xadisi wal alaati wal ayaati kan naxwi wal arudi wal bayaani wal luxat al arabi wal maani kon noonu lañ koy toftalee dégg nga ñett yee moom dafa war waaye yi ci des nag moom bu fekkee ne dangaa bëgg a continuer sa gëstu mënut a ñàkk ci nga kii ko léegi nag ñu ñëw ci tomb bi ci tege mooy ndax njëkkateeg taa bi rek mooy sellal yéene ji boo demee ba xam loolu lépp xam ban xam-xam nga war a sàkku ban xam-xam nga war a jàng kon boo demee ba ca war ca dugg war ngaa sellal yéene ja waaw kon yéene dañ koo sàtt ci lépp lu mën a doon wala dañ ko caa bëgg ndax dégg nga yéene ju rafet yéene ju sell dañ ko caa ndax loo boo yéene dara ak donte defoo ko sax ci lu baax dina bind tiyaaba ji kon yéene ji kon moo jiitu ci lépp dégg nga waaw ndax yéene ju sell waaw da kon faaw nga booy sàkku xam-xam faaw nga sellal yéene ja sàkku ci ngërëmal yàlla dégg nga waaw ndax suñu borom wax na ci alxuraan ne wa maa umiru illa li abdullahi muxlisiina li tax loolu mooy xam-xam ndax jaam yàlla dee su ko def ci lu dul xam-xam dégg nga jaam yàlla dee su ko def ci lu xam-xam kon faaw bala ngeen a jaam yàlla faaw ngeen sàkku xam-xam kon sàkku xam-xam boobu ngeen faaw nga sellal ci yéene dégg nga ndax ndax sàkku xam-xam boobu dafa bokk ci jaam yàlla yi gën a màgg dégg nga kon booy def jaamu yàlla faaw nga sellal ko dégg nga muxlisiina dégg nga ok ba tey Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax na ci Jawhar Nafis mu ne wa kullu fi'lin qabla an ya'lama xakama fiihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qaddima ala ibadatin taalluma kon bala ngaa def ak jaam yàlla faaw nga jiital ak xamlu ba noppi dégg nga faaw nga jiital ak xamlu nee na bépp mukallaf muy def loolu xamal ne xaraamal nañ ci moom loolu boo xam ne day jiital jaam yàlla ci xamlu kon faaw nga xamlu ba noppi doo ko jaam yàlla waaw ba tey mu ne man tajarrada li taatil jalili qabla taallumin fa xumrun la nabil dégg nga kooku ab dof la ngay jàppee kon yéene ji moom faaw war naa sell dégg nga waaw bokk na ci li nga war a yéene ci yéene ji mooy yéene koo gindiku sàkk ngeen sàkk xam nga yéene cee gindiku waaye waroo ci yéene mbiri àdduna wala yu demee noonu waaw kon liñ ci war a yéene mooy gindiku ndax dañuy wax ne boo ci yéenee gindiku rek boo ci yéenee lor rek malaayka yi jëmmi malaayka yi ñooy womat jëmmi xam-xam andi la ko yow dégg nga ñoo koy womat andi la ko waaw waaye bu fekkee ne nag moom da cay yéene comme yooyu suñu tubaab waxoon ci maxalaf na daan mu ne puukariku wala ndamu wala jiitu ay maasam xamal ne kooku moom perte na àddina ak àllaaxira
dégg nga perte na ak alaax te képp koo xam ne xam na ne lii la jublu ci njàng mi ba pare nga ko ci jàngal nee na xamal ne yéene bokk bàkkaar bi dégg nga waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man aana ala maasiya walaw bi satri kalima kaana sharikam fiha nee na koo xam ne day dimbali nit ci mooy yàlla ak donte sax xaaju baat la wala baat la nee na xamal ne ñoo ko bokk waaw lii ma wax lii lépp nag Sëriñ Tuubaa tënk na ko ci ay bayit ci maxaaliqu niraan moo nekk nii mu ne taallamu al ilma li wajhi llahi duna manafasati wa tabaahi laa taqsuru simalata al baraya lakum wala xawsukum al hadaya fa man taallama lima qad dukira fa saayuhu fi hadmi diinihi jara wa baa axiratahu bidunya wa daa saayuhu wa xaaba saaya safxatun xad irtajaha xasirat wa bayauhu tijaaratum ma rabixat wa annama allamu xad kaana lahu ala ihsaanihi miwaana fa huwa musharikun lahu fi durri kaman yabiu sayf ahlil makri dégg nga kon ñu waxoon sànq rek moom la tënk ci bayit yooyu kon daal yéene mooy fànn ma lépp loo gis dégg nga kon yéene mënut a ñàkk ci loo gis rek dégg nga yéene ji sell mënu cee ñàkk waaw bu ci yéene ji sell amul rek jëf du nekk jëf ju baax du nekk jëf ju ñu nangu ñu ñëw ci yi tax nga war a jàng yi tax nga war a xam mooy boo demee ba jàng yi nga war a jublu yi tax nga war ko jublu mooy yi nga xamee ne moom war a jublu ci njàng mi dégg nga waaw nee na yooyu nag ñeent la ku ñu wax al imam Abu Layth as-Samanxandari yi radiyallahu anhu wax na ci téeréem boobu mu tuddee bustaanul aarifina mu ne fa awwalu maa yaxtaaju ilayhi al mutaallim an yusaxxixa niyatahu li yantafia bima yataallam wa yantafia bihi man yaxsu minhu fa ida araada an yusaxxixa niyatahu nag yaxtaaju ila an yanwi arbaa ashyaa nee na bu fekkee da ngaa bëgg a sellal si yéene nee na da aajowoo nga yittewoo day aajowoo ñeent yi bi ci njëkk mooy alxuruju min al jahl wa dalal mooy nga génn ci ak réer ndax suñu borom wax na ci alxuraan ne qul hal yastawi llaziina ya'lamuuna wallaziina laa ya'lamuuna mukk du ñam moom ba tey waxaat na ne bi muy wax ci alxuraan ne ne shahida allahu annahu laa ilaaha illaa huwa wal malaa'ikatu wa ulul ilmi bi muy wax ñi nga xamee ne ñoo koy seereel ak wéetam ak nekk bu moom képp bi mu waxee moom ak malaaka yi borom xam rek la ci tege kon borom xam-xam ak ñi réer bu ñu yemoon ba tey bi wax ci ñi nga xamee ne ñoo koy ragal mooy ne ma yaxsha allahu min ibadihi al ulama dégg nga waaw bi ci tege kon bi njëkk mooy fa seen génn ci ak réer kon dégg nga moo ci njëkk bi ci tege mooy nga yéene jariñ mbindeef yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki jariñ nit ñi waaw kon bi ci ñaareel mooy nga sa xam-xam bi nga yéene cee jariñ nit ñi bi ci tege mooy nga yéene cee dundal xam-xam ndax dañuy wax ne xam-xam bu ko dundul rek day dem dégg nga waaw loolu nag moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis mooy mu ne taallamul ilma qabla an yurfaa al ilm dégg nga daane war a fa ilm nag yëkkati xam-xam bu ko waxee nag mooy waatu borom xam-xam yi dañ ne ngeen jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ngeen jàng xam-xam njëkk ñi yëkkati xam-xam woon du jéggi jëm xam-xam mooy dem waaye borom xam-xam yi ñooy dem mooy bu ñu faatoo ndax fekkoon dëkk bi ñaari borom xam-xam ñoo fi nekk kenn nangutu jàng bu ñaari borom xam-xam yi faatoo xam-xam ba dem na ndax mutu kenn ku fi gis dégg nga bi nga xamee ne moo koy ñeenteel nag mooy mu yéene ci loolu muy jàng jëfe ko dégg nga jëfe ko waaw nee na ba tey Samanxandari wax na ne al ilmu bila amal wa baalun wala amalu bila ilmin dalalun dégg nga kon xam-xam ak jëfe ñoo ànd bu ne ñàkk loolu dañuy ñëw ci mujj gi fekkee waxtu yi may na ko yii nag moom la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu tënkaat ci ay bayit ci nu mu gën a gàttee ci maxaaliqu niraan mu ne fal taqsidu arbaatan la dabtida taallumin li kay tafuudu bil huda awwaluha alxuruju min dalali wa saani nafu xalqi del jalali saalisu al ixyaawu lil ulumi wa rabiu al amalu bil maalumi waaw kon ñeenteel bi mooy loolu am na ku ñu wax Zarruq radiyallaahu anhu ci téeréem boobu muy wax uyubu nafs wa dawaauha noonu la ko tuddee téere bi nag aw waay la waaye nag da ci doon wesar téere bu ñuy wax uyubu nafs boo xam ne ku ñuy wax as-Silmi yi moo ko defoon waaye loolu li ñu jublu mooy day gën a dëgëral li ñu wax sànq ci ñeent yooyu waaw loolu sax surtout waaye junñu na ko ci maxaaliqu niraan im naan li zaydi sarruxi baytaan huma yurabbiyaani man hawa tafahuma ñaari bi yooyu dee mooy man talaba al ilma yubaahi lfuqaha bi ilmihi aw li yumaara sufaha aw li yanaala jaa inda annaasi ba abinaari wa suu iflaas ba tey li ab xadis fi mu toll nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko tey mu ne man talaba al ilma li yujaari bihi al ulama aw li yumaara bihi sufaha aw yasrifa bihi wujuha annaas ilay adxalahu nnaar képp koo xam ne day sax xam-xam ngir rawante borom xam-xam yi wala ngir muy weranteeg ñi dese wala ngir bëgg nit ñi jublu si ko dégg nga nee na kooku suñu borom daana ko tabal sawara dégg nga kon ci tënk rek ñu jàll ci beneen tomb bi
bi ci tege mooy teggi ni sàkku xam-xam moom it yu xaw a takku la waaye xam naa dañ ciy tënk rek incha allah. am na ci yoo xam ne yooyu bokk na ca moom teggi ni sàkku xam-xam ndax teggin moom balaa ñu dugg ci loolu mooy ñu laytaayal lan mooy teggin dégg nga teggin moom teggin al adab al mardi yi loolu dañ koo sàkku ci bépp jullit bu mën a doon koo xam ne ab jullit la rawat na murid la teggin dañ koo séntu ci yow dañ koo sàkku ci yow nga amee ko njëkk dara nga xam ne loolu moom ñëpp la war dégg nga ndax imaam Malik radiyallahu anhu dafa wax ne bi bu mosaane jàng ji waajuram bu ko kaalaa ba noppi bu ne ko demal ca kala jàng ka ko daa jàng Rabi'a la tudd bu àggee danaa ko jàng na bu àggee na nga jàng teggini ba noppi doog a jàng xam-xam bi kon teggin moo jiitu ci lépp dégg nga kon teggin yi baax na ñu lay tayal ko dégg nga waaw ba tey am na borom kenn ci borom xam wax na ne yow sama doom nga jàng benn buntu ci teggin moo ma gënal fopp nga jàng juróom-ñaar fukki buntu yoo xam ne ci xam-xam nga koy jàng dégg nga waaw boo demee ci nañ jox xadaayil xaaj ba tey Sëñ Tuubaa ci tënk bu gàtt rek Sëñ Tuubaa leeral la lu bare ci wàllu teggin dégg nga kon teggin lu am solo la ci nit ki dégg nga kon loolu moom waxuma laa ki sàkku xam-xam waaye nag njëkk rek ay teggin moom dañ ko sàkku ci bépp jullit ndax sëñ Bay Jaxate wax na ci teggin mu ne amu bu yaray tax ñu fopp nit ni tegg ca kaw ñàkku bu yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw loolu bay du ci ginnaaw rek danaka da koy firi dégg nga bay di mujj wax ci ginnaaw ci sàkku xam-xam kon ay teggin moom mooy waral ñu fonk nit ki di ko tamtamal waaye nag ñàkk teggin nag mooy waral nit ki moom ñu di ko ginnaawal dégg nga kon bi ñu xamee ne teggin moom di jiitu moom ab julli da ko war a def am na yeneen teggin yoo xam ne ki mu yitteel mooy ki nga xamee ne moo ko moom mooy kii sàkku xam-xam nga xam da ko war a sàmmoonteel yooyu nag bokk na ca mooy bañ a lor ab jullit dégg nga bañ a lor ab jullit moom ku dul ko jàng sax warul ko ab lor warul koo lor rawat nag ki nga xamee ne nag mooy sàkku xam-xam dégg nga mu koy lor nag ci lu àq sharia ndax ci àq sharia mooy lu mel ne xëy na moo koy jàngal wala sax yu demee noonu nga xam ne da koy gëdd ngir am na lu mu def loo xam ne xëy na bu doxalewul noonu ak moom ëllëg mën na ko def lay demee noonu kon lu ba tey may nañ ko waaye lu dul loola nag mu koy noggatoo yi demee noonu moom am ma jëmmi loolu moom nee na kii sàkku xam-xam war na koy sàmmanteel bu baax a baax wala mu ak xeet yi mën a doon moo xam gëdd la wala di ko ŋàññi la wala di ko menacé wala di ko tuumaal sax loo xam ne yëgu tinul wala sax bu dee ci gone yi mu koy noggatu ci moo xam ci lekkal wala ci naan wala ci tëdduwaay bu ci mën a doon rek xeeti sosaan yooyu war na ko bàyyi xel bu baax a baax ndax loolu am na lu mu la mën a jural ci sàkku gi nga sàkku xam-xam ci noggatu googu nga toog noggatu gone yi am na lu mën a jural ci xam-xam bi nga nar a amee ëllëg ba tey boo demee ci alxuraan mu ñuy wattandikuloo lor ab jullit ak di ca wax koo xam ne day lor ab jullit naka lan mooy ak kiiwam mu ne walladina yuusuuna al muminina wal muminaat bi xayri maktasabu faqad ihtamalu buhtaanan wa isman mubiinan ñooy gàtt nañ bàkkaar bu rëy mooy ñi nga xam ne dañuy tooñ jullit yi ci lu dul sharia dégg nga ci lu dul ak sharia yéen bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey wax na ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi nee na jullit dëgg jullit pire mooy ki nga xamee ne nit ñi dañoo mucc ci làmmiñam mucc ci aw loxoom dégg nga ñaari moom mooy li gën a fës ci nit di loree moroom nitam waaw kon moom moom yoo xeet yi demee ne ci wàllu yooyu moom ku dul ki sàkku xam-xam waroo ko def rawat na ki nga xamee ne mooy sàkku xam-xam war na ko bàyyi xel bu baax a baax waaw ndax bokk na ci li mu koy jural mooy ñàkk barke ci xam-xam bi muy sàkk ñàkk barke ci xam-xam bi muy sàkk ndax kuy sàkk xam-xam yéene nga ca bëgg nga ca barke ndax barke dañuy wax ne bu ñu koy waxee sax dañuy wax ne day fekk fu dara nekkul mu def fa dara fa dara nekk mu bëril ko dama tëkkutu daal li ñu koy waxee dëgg daal waaye daal barke daal lu mënta ñàkk ci xam-xam la te it lor boobu ngay lor jullit bi nee na loolu day waral ñàkk barke ci sàkk bi ngay sàkku xam-xam bi bokk na ci nag ñàkk barke ci xam-xam mooy booy mën ngaa jàng ba àggal ba jàng fànn yëpp waaye doo gis kenn ku ne la jàngal ma dégg nga bi ci njëkk loolu moom ku ne bëgg nga boo jàngee ba noppi jariñ ci nit ña comme ni nga ko waxee sànq ci maxaaju tàll mi dégg nga kon bokk na ci
danger yi nga xamee ne moo nekk ci barke ñàkk barke xam-xam mooy doo gis kenn ko ne la jàngal ma dégg nga ba tey it bu gaa yi tëwee nga xam ne bu ñu demee ba jaaxle ci masala kenn du la xalaat ak donte xam-xam baa ngi sax waaye day mel ne dañ koy fàttali ci seen xel sax nga xam ne duñ la xalaat dégg nga kon loolu bokk na ci danger yi nga xamee ne moo nekk ci ñàkk barke xam-xam te loolu li koy waral bokk na ca mooy loolu ab jullit dégg nga xam ne yow day mujj sa xam-xam boobu ab coono képp la lay jural nga xam ne ab coono képp la lay jural nga xam ne yow loolu mosoo jàpp ne mukk lii dana la dal te loolu la ko waral loolu mooy ca jamono ji nga koy sàkkoo kon ak donte dafa sax nga xam ne yow bàyyi woon xel lii mooy noggati ngay noggatu gone gi wala duma gi nga koy duma wala nangu ngay nag lekkam wala tudduwaay wala bu mën a demee yow bàyyi woo xel ne lii dana la ma sa topp bokk na ca fa mu lay toppee nag mooy loola mooy boo sàkkoo xam-xam ba noppi nag mooy lii foofu lay toppee nag ca ngay doog a xam ne nag ba nekkati man mii gat la ma doon def moo ma jural lii bokk na ci yooyu nag bokk na ci teggi ni sàkku xam-xam mooy farlu bu baax a baax ci farata yi mooy li suñu borom farataal ci yow nga farlu ci baax a baax loolu moom ab jullit moom noonu la demee rek ab jullit moom da ko war waxuma laa nag ci sàkku xam-xam war nay farlu bu baax a baax farata yi julli juróom tisbaar takkusaan timis suba lépp mu farlu ci bu baax a baax ba benn du raw bu koy jullee ci mbooloo mi loolu bokk na ci li lay may barke ci xam-xam bi waaw mooy sonni boobu ngay sonni ci fa loolu suñu borom farataal ci yow waaye doo yem ci loolu waaye ngay góorgóorlu bu baax a baax ci xeeti nawaafil yi ak yi ñu sopp ak yi ñu xemmeem ci jullit bi mu di ko def dégg nga bokk na ci mooy julli fajar boobu moom dafa jafe lool ci nit ñi di ko def rawatina sàkkat xam-xam bu dee ci nit addi yi nag moom ñoom ndax xam nañ leen tax a jóg ñoom dañuy teel a jóg ñoom ñu ci ëpp dañuy julli fajar waaye nag bu dee sàkkat xam-xam moom ñu ci ëpp ci ñoom julli fajar day jafe ci ñoom dégg nga ndax ñoom ñu ci bëri moom dañuy nelaw bi dënt rek dégg nga waxuma laa nag julli fajar julli fajar rek ba ngay def waxuma laa nag julli suba dégg nga kon ki sàkku xam-xam war nay bàyyi xel bu baax a baax war na ci farlu ci farata yi nag waxuma laa nag ci naafile yi dégg nga mu farlu ci bu baax a baax ndax te xamuñ ne yandoor mooy nelaw ba yendu nelaw ba xëy te julliwoo fajar ak bàkkaarañ ci ndax loo xam ne da nga ko war a julli ci waxtu te julliwoo ko te mooy julli farata yi ak bàkkaar la ca toppee dégg nga te yooyu duñ ci bàyyi xel bu baax duñ ci bàyyi xel bokk na ca yooyu mooy biddanti gu ma biddanti da koy xañ wërsëg waxuma laa bàkkaar bañ ci gàdd rek waaye dalay xañ wërsëg dégg nga waaw ndax boo suñu bay jaxate radiyallahu anhu wax ne ku njëkk a jug njëkk a jag bul mujj a jug laxasu te jug ci njël bay saw sas dellu si jàng bu set kon nit ki ku mën a doon moo xam ki liggéey la wala ki sàkk xamal war nay bàyyi xel loolu baax a baax di teel a jug kon teel a jug ci day bokk na ci léegi maye wërsëg ba tey it wax na moom sëñ bay jaxate radiyallahu anhu mu ne bàyyil faw biddanti tey yeewu njël ku dul yeewu njël kat du jot cant ga dégg nga na nga yeewu yow njëkk waxtu fajar di fàgguy ngërëm nag ba jot cant ba jot noddu ga dégg nga kon dangaa war a yeewu njël avant lu ko jiitu lu bari avant ñu noddu ñaareel kon noddu gi njëkk ko fekk nga yow dégg nga daan ne nag te boo dee nelaw kat ba waxtu fajar nga jug yeewu dem julli biddanti nga boo jàppee ne boo demee ba noddu fajar nga yeewu daa dem jàpp julli jàpp ne yaa ngi ci xamal ne biddanti nga kon biddanti ñàkk biddanti mooy aju ci nga jiitu ko nga jiitu nodd gi dégg nga kon boo yeewoo ci nodd gi waxtu nodd gi nga julli nee na loolu xamal ne biddanti nga dégg nga ba tey sëriñ Xalil ci bayde yooyu ñuy faral di teg fii rek wax na ci ne na ngeen di roy tubaab ci fonk kilifa ak teel a yeewu maana loo gis ba ko fa dégg nga daane ku bëgg a tekki nay ma yoo biddanti moom dina law ci lal ba jant fenkati dégg nga kon boo bëggee barke wala nga bëgg alal wala rawat ak sàkk xam-xam ki bëgg xam-xam war nay fexe ba biddanti bañ jëm kii dégg nga daa naan ne mbàpp rek mel ne mbàppe dégg nga kon kii sàkk xam-xam mu war nay bu baax a baax mooy metti loolu dégg nga ba tey xeeti naafile yi ñu kon ne mooy julli gi yor war na ci bàyyi xel bu baax baax di ci naafile yi ci bis bi mooy lu mel ne wax naa ko fajar ak lu mel ne julli gi yor ak njëkk tisbaar mu julli ñeenti rakka bala bu jullee tisbaar rek julli ñeenti rakka njëkk takkusaan avant timis ak gee ak bu jullee gee ba noppi yooyu yëpp mu farlu ci bu baax baax di ci bàyyi xel dégg nga ak jàng alxuraan moom it lu jafe la moom it boo demee ca boo xam ne dañ ci dëppoo sax
mais kii sàkku xam-xam loolu da koy jafe mooy dañ koy sàggane ba demee ci masaal bi ñu naan sëñ bi wax na ko foofu kon kii jàng xam-xam war nay bàyyi xel loolu bu baax a baax di jàng alxuraan dégg nga waaw di def ay koor moo xam koori tamaton yi mooy koor ci weeru kii yu demee na ndax xiif gi ak tumuranke gi loolu daf bokk ci li lay may xam-xam dégg nga loolu day ñëw ci kanam ci wax jooju waaw ak donte sax ñetti yoon ngay woor ci aw weer dégg nga comme ni ko imam Malik radiyallahu anhu daa defee nga xam ne ñetti weer wu nekk rek dana ci woor ñetti fan bis bu njëkk bi bis bu ci digg bi ak bis bu mujj loolu boo ko defee day mel ne woor nga wéeru yëpp dégg nga kon yooyu ñu bàyyi ci xel baax ba gën cee góorgóorlu waaw ndax dañuy wax ne kon yooyu dañ ciy war a góorgóorlu baax mooy li aju ci wàllu neexli yeeg waa yi nga xam ne warul la nga war na ko sa bopp dégg nga ndax dañuy wax ne gàttañlu ci sunna yi day waral gàttañlu ci yu war yi dégg nga gàttañlu ci sunna yi day waral su yàggee day gàttañlu ci sunna yi waaye bu fekkee ne da nga ji sunna yi dañ ciy bàyyi xel di ko kii moom da ngay jëlalee farata yi kon gàttañlu gi ngay gàttañlu yu kii yi bu fa nekkul rek yu sunna yi boo def yu sunna yi rek farata yooyu sës kon su yàggee dangay bàyyi farata yi waaw kon yooyu mën nay bàyyi xel baax a baax dégg nga kon daal ki sàkk xam-xam war na ci kii bu baax a baax waaye nag yooyu ma la wax nag ne la da ciy góorgóorlu naafile yeeg xeet yooyu demee ne wérde yooyu da ko war a yemale ci digg bi nag waaye waru ci ëppal waru ci yéesal dégg nga ndax bu ci ëppalee rek mën na koo soxal wulif xam-xam bi dégg nga bu ci yéesalee tamit moom it daanaka moom dégg nga kon daal war na ci fexe bu baax a baax da ci def lu digg dóomu waaye nag bu mu wax ne nee nañ ñu góorgóorlu baax ci naafile nga xam ne boo xëyee day jàng ñaar fukki si jàng jaari bu loolu da tassurance jàng xasida yu bëri wér lu bëri kon loolu bu yàggee xam nga loolu da ngay gis ne sax yow li nga war a jàng doo ko jàng dañuy wax ne loolu seytaane sax moo koy def seytaane ne moo la ak donte sax loolu da lay xettal ci ngay def lu baax waaye fii lam lay xañ mooy da lay xettal ci ngay def loolu ba tax li la fi indi nga xam ne mooy xam-xam bi da nga koy tege ne la nga xam ne yow da ngay dem ba jóge fi loolu da nga sàkku sax doo ci am dara kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax loolu nag am na xista ba ci kii woon mooy Cheikh na ñëpp xam nañ ko suñu Cheikh Diouf moo ko daa jàngal mi daan jàngee fii ci mu doon waxtaan ci ajuma bi jàll nee na suñu Cheikh na bi ñu doog a ñëw daa yor jikk xasida bu rëy da ko jàng ni waaye mujj gi dane ko xasida yi jikk bi da nga koy tege ne le wala sax boo ko mun tegalee nga wàññi ko des tuuti dégg nga di ko jàng di ci des nag nga def ko ci xam-xam bi daa ne ko nag boo demee ba jeexal lii nag waaw mën nga continuer def la le ndax ku ci nekk loo toll rek étape boo toll rek yaa xam ne dañ caa toll war nga caa góorgóorlu ba boo ca jógee rek ndax loo jógee rek am la ca topp te la ca topp moom dana diisaay boo xam ne la ko jiitu doo ko mën a dabuwaat ndax adduna noonu la demee dégg nga kon ki nga xamee ne mooy sàkku xam-xam war na ci bàyyi xel bu baax ci loolu dégg nga buñ ne ko def lu baax rek mu gaaw a dem profité ci di ci def lu ëpp déedéet waaye da caa war a yëmal ndax islam léppam digg doomu la dégg nga ba tey it bokk na ci ñu war a wattandiku mooy yéex a julli waaw loolu it dañuy dal lu bare yéex a julli di julli ci daroor ji wala sax nga koy julli ci julliwoo ko ci waxtu julli ko daroor nga xam ne yow julli amu ci yi la may nga julli ko ci benn julliwoo ko ci loolu moom bàkkaar bu rëy la dégg nga boo demee ci Sëriñ Tuubaa Jawhar yaakaar na nee na wan mi azima san bi lil mu axari xata tafuutahu bila usrin duri nee na nga askanal bàkkaar bu rëy ci ki nga xamee ne day julli ni nga waxee sax day julli ci loolu waxtoom waaw kay day julli ci loolu waxtoom nee na kooku bàkkaar bu rëy ñeel na ko boo demee Axdari it loolu la wax dégg nga mu ne wa man axara salaat xata xaraja waxtaha fa alayhi dambun azim illa an yakuna naasiyan aw naim kon ki nga xamee ni dafa faat aw julli da koo faat waaye nag ngant waralu ko kooku bàkkaar bu rëy la waaye bu ko ngant waral nag mooy la da ko fàtte wala doon nelaw moom problème dégg nga kon waa ji war nay fexe bu baax a baax di farlu ci farata yi farlu ci naafile yi waaye farlu yi tamit ci bañ a yeexe waxtu moom la Sëriñ Tuubaa di wax ci ma xalaxani daan mu ne wa udda minha kawnuhu mujtahida fi fardihi wa maa xawaata akuda mooy naafile yu demee noonu dégg nga waaye nag walaa yukum mu axira salaati ba xeyre ma usrin anil awqaati bu mu yeexee waxtu mukk nag ne fexe bu baax a baax di ci bàyyi xel bu baax a baax bu ñu noddee rek mu jàpp dem toog ca jàkka ja xaar julli ci dégg bokk na ci yooyu ba tey it mooy teggin yi nga xam ne ki sàkku xam war na ko sàmmanteel mooy bañ a nay ci ab xam-xam mooy tabee ci xam-xam bi nga xamee ne moom la jàng nga xam ne koo ko laaj wala koo ko kii mu bañ caa kii nga xam ne lu ñu ko kii rek
ma mën ko génne bu baax a baax dégg nga xam-xam bi nga xam ne moom lay sàkk ndax bokk na ci yi nga yéene woon ci maqaasid ya mooy jëriñ mbindeef yi dégg nga jëriñ mbindeef yi bokk na ca kon war nay bu baax a baax bu bañ a nay ci xam-xam waaye nag li mu ci jubloon mooy jëriñ mbindeef yi kon war nay jamono ji nga xamee ne moom lay jàng wala jamono ji ñu jógee yëpp rek mu farla ci ku ko laaj masala wala ku ko abu téere wala yu demee noonu ci koo xam ne waaye nag abu téere googu it mën na bàyyi xel ndax am na ñoo xam ne dañuy abu téere waaye nag la cay mujj lu lay naqare la doon xam nga kon kooku ñàkk àll gi ngay àll du ceegi ne ak nay la wala yu demee noonu waaye nag koo xam ne nag moom leeral nañu ki yitte wu na ko te yu demee noonu man nga ko àll nee na ñàkk àll ga nag nee na ak nay la nga jàppe ci xam-xam te ko nay ci xam-xam day ñëw ci kanam la ko cay fekk waaw ndax dañuy wax ne yow bi ngay tàmbalee sàkku xam-xam da ngay yéene woon jëriñ mbindeef yi ci boo paree kon ne ginnaaw yow da nga fas yéene boo paree jëriñ mbindeef yi kon ci jamono ji koy def nii si nga ko war a gën a def da ngay yéene boo paree ci sàkku xam-xam bi fas yéene jëriñ mbindeef yi kon waxuma laa nag ginnaaw yéene nga ko rek ci tàmbali maag moom war nga cee wane ne kon yow mi boo paree war nga da nga joxe sa xam-xam da nga ko mën a tasaare partage ko ak nit ñi kon ki nga xamee ne mooy sàkku xam-xam war nay moytandiku loolu bu baax a baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ŋàññi na ñu ni mel mu ne man katama ilman aljamahu llahu yawmal xiyaama bi lijaami min an naar nee na ki nga xamee ne day nëbb ab xam-xam nay si bañ koy joxe ba liggéey su borom ci sawar la ko laabug sawar la ko laa bi dégg nga ba léegi nga xam kon kooku loolu mën na moytandiku bu baax a baax ci maxaalaxi ne ran ba tey Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax na ci ne wa kawnuhu aydan saxiyan abada bi ilmihi min at-ta'addubi bada waaye nag fa kullu man bi ilmihi xat baxila fa innahu xabla al mamaati yubtala kon kooku ñaar lay am ndax boo demee ci yonent bi ni mu la ko waxee kooku yemal xëy am na ci natt Sëriñ Tuubaa ni mu la waxee ci àdduna la ngay natt dégg nga kon ñaari natt lay am kon kii sàkk xam-xam war na it bàyyi xel loolu bu baax a baax As-Saman Xandari yi mi ñu waxoon léegi wax na ci téere boobu ci Bustaanul Aarifiina mu ne yëllut ci kii sàkk xam-xam muy nay ci ab xam-xamam dégg nga muy nay ci xam-xam mooy bu ko nit abbee téere wala nit laaj am masala wala yu demee noonu kon war na bàyyi xel bu baax a ci loolu bañ caa nay ndax yëllut ci ki nga xamee ne mooy sàkk xam-xam mu cee nay kon ni ñu ko waxee am sànq rek dafa yéenoon ci njëlbéen ga jëriñ mbindeef yi kon ci jamono ji ñu ko sàkku war na bàyyi xel bu baax a loolu bañ cee nay ku ñu wax Abdullahi ibnu Mubarak radiyallahu anhu wax na ne man baxila bi ilmihi ibtila bi ihda salaata ci ñett yi lañ koy nattoo imma an yamuuta fa yashaba ilmahu aw yubtala bi sultaan jair aw yansal ilma alladi xafisa nee na ñett yi ki nga xamee ne day nekk ak xam-xam faaw nattoo ko ñett yi bi ci njëkk mooy mu faatu jubaale xam-xam kon kooku xam-xam amul njëriñ dégg nga bi ci tege mooy suñu borom nattoo ko ab buuru saay-saay dégg nga kooku moom ku ne xam na ne ni ñuy def borom xam-xam moom du ko jaarale yoon moom dégg nga suñu borom nattoo ko kooku li ci tege mooy mu fàttali am jàngoon kon ñett yi benn ci ñett yi koo xam ne dafa nekk ci ab xam-xam faaw suñu borom nattoo la lenn ci ñett yi dégg nga waaw bokk na ca waaw kon xëy na ñu tënk ko rek dégg nga waaw waaye waroon nañu indi yu bare bokk na ca téere bi ngay kii nga warmaan ko ak sëriñ bi lay jàngal nga bàyyi ci xel bu baax a baax dégg nga kon ñu ñëw ci boobu bi nga xam ne mooy sëriñ bi lay jàngal nga bàyyi ci xel dégg nga kon bokk na ci teggin yi ki nga xam ne mooy sàkk xam-xam mu bàyyi ci xel bu baax a baax mooy sëriñ bi ko jàngal mu warmaal ko dégg nga ci jamono ju mën a doon mu warmaal ko dégg nga bañ a ndax loolu mooy waral nga am ci barke dégg nga barke xam-xam ba tey day juddoo foofu ci sëriñ bi nga xam ne moo lay jàngal nga warmaal ko kon war nga koo wekk war nga koo warmal war nga koo màggal dégg nga ok ba tey it waroo yem ci yooyu waaye dangaa war di ko liggéeyal dégg nga ak waroo yem ci loolu sax waaye da nga ko war a di ko addiyal mooy di ko jox addiyal dégg nga boo amee dara rek sa xel war naa dem ci moom rek nga dem jox ko moo xam àllarba lay doon wala boo mën a kii wala nu mën a demee rek wala da nga ko sàkkal bis wala sax yow soo amee rek jox ko dégg nga loolu it bokk na ci day maye xam-xam barke ndax barke it leer nañu ginnaaw mënut a ñàkk ci ab xam-xam dégg nga ba tey it war nay wattandiku bu baax a baax di ko merloo loo xam ne day waral am meram ndax mer moom it lu muy tuuti am na lu mu lay jural ci xam-xam bi kon loolu it mën na ci bàyyi loolu dañu koy def lu bare waaye loolu lu mat a bàyyi xel la dégg nga mooy di merloo wala xeeti sew yooyu nga xamee ne da ko yëg ab xolam ki lay jàngal loolu lu muy tuuti ak ñi ngay jamono ji ngay jàng ni nga ko jàppee lu dara
loolu moom boo jàngee ba noppi sax ci nga koy gën a xam loolu moom du lu ñuy leeral dégg nga waaw boo demee ci ma xada xam ne daan suñu ci wàll lim na ko ci yooyu mu ne waxda minha kawnuhu muxtarima li sayxihi wa qaadiman muazima dégg nga kon yooyu ñett yëpp da ko war a def da ko war a def ab sëriñam daane wax nañ ne dégg nga isqiila inna nafa man taallama niita fi daari cheikh al ulama kii jàng xam-xam ab xam-xam ñoo ngi ko aj ci kem ni màggale ab sëriñam rek dégg nga kem ni màggale ab sëriñam rek noonu lay am xam-xam waaye kem noo ko ñàkkee màggalee rek xamal ne it sa xam-xam noonu lay gën a suufee rek dégg nga waaw day mel ni dañuy jël xam-xam bi rek ak ci kaw bopp ki lay jàngal rek dégg nga noo njooleeg noo gàttee rek ca noonu nga cay jote dégg nga kon kii jàng xam-xam war na ci bàyyi xel bu baax a baax waaw ba tey sama xandri mi ñu waxoon sànq wax na ci téeram boobu mu ne ki nga xamee ne mooy jàng xam-xam war na it muy màggal ab ustaasam di ko liggéeyal ndax barke xam-xam ci la nekk daane nag bu ko woyofalee nag bu woyofalee yooyu ma la wax noonu mooy liggéey gi ak warmaal gi ndax xam ne barke xam-xam ba daa dem dégg nga kon kii sàkku xam-xam war nay bàyyi xel yooyu bu baax a baax dégg nga rawatina nag merloo gi dégg nga yooyu moo ci jiitu moom ndax moom da ngay jàpp ne li ngay def yow doo ko da ngay jàpp ne li ngay def nekkul dara waaye nag bootu sax moo ci gën a daasi ci yooyu yi ñu mën a jural waaw ku ñu wax Zarnuji radiyallahu anhu wax na nee na ci ay bayit nee na ara awjabul ashyaa'i xaqa muallimin wa akadu xaqan ala kulli muslimi xaqa an yuhda ilayhi karamatan bi taalimi xarfi waahidin alf dirhami kon ki nga xamee ne moo lay jàngal moom dañoo gis ne ci ñi nga war a jox ñi war a gën a jox àq nee na moom la wala sax moo ci jiitu dégg nga mooy sëb sëriñ ba tey war nañ nga def nga yàlla na ci moom xaraf bu mu la jàngal nga jox ko ci junni dërëm dégg nga waaw loolu bu dee ci ne ji Sëriñ Tuubaa waxoon na ko waaw xëy na it ay boo demee foofu gudd la xëy na temps bi moo ko dul may rek waaye kon ñu kii ba kon xëy na waxtu yi moo ñu xaw a jot rek bu ko defee ñu ñëw ci sart yi wala astaxfirullah ñu ñëw ci ki nga xamee ne moo jàng léegi wala jëfe ab xam-xam waaw ñu ngi jégalu bu baax a baax nag ci kii bi kon bi ci njëkk mooy ki nga xamee ne moo sàkku xam-xam comme nii ma ko waxee ci yoon yooyu mu jaar dégg nga ginnaaw bi mu xamee ginnaaw bi nga xamee ne xam na lan mooy xam-xam xam yan xam-xam la war a jàng xam ne Sëriñ Tuubaa ak yonent bi yàlla suñu borom ñëpp soññee na ci sàkku xam-xam ba mu am yéene dem jàng xam-xam ba dem ba war a tàmbali ba xam nan la war a yéene ak yan la war a yéene yëpp wax nañ ko ci ginnaaw xam teggi ni sàkku xam-xam ba xam tamit sàrt yi ba jaar ci yoon yi yëpp kon xam ne kii li fi des mooy am xam-xam kon ki demee ba am xam-xam nag li war ci moom li nga xamee ne moo ca des nag nga xam ne mu mottalee ko mbir yi mooy jëfe ko dégg kon ci tomb boobu la ñu war a ñëw nii kon ki nga xamee ne romb na état bi yi mu la wax yëpp ak coono boobu mu def war na sagal boppam ba bu jàngee ba noppi war a jëfe xam-xam boobee dégg nga waaw ndax dañuy wax ne ki nga xamee ne dafa sàkku xam-xam ba àggal te jëfewu ko nga xam ne xëy na am na ci ñeenteel wala juróom wala ay fukki at te jëfewu ko nee na dañ koy nuróole koo xam ne day jàpp rek waxtu jot mu jàpp rek te du julli kooku xam nga ne daanaka ndax jàpp bu ñu ko waxee lu ci ëpp rek mooy julli jàpp bu ñu ko waxee day julli ci ëpp waaye nag mooy li ñu koy nuróoleel foofu mooy koo xam ne day jàng rek mooy koo xam ne day jàpp rek day bu julli jotee muy jàpp rek xam nga kooku jàpp moo amul njëriñ xam-xam booy noonu la demee dégg nga ok waaw kon daal bu ñu waxee xam-xam jëfee tax bu ñu waxee jàpp jullee tax waaw kon noonu la demee kon dangay jàng ba noppi boo jàngi ba noppi la ca sës nag la nga war a mottalee xam-xam ba mooy jëfe waaw ndax boo demee ci ma xalafu daan Sëriñ Tuubaa wax na ne fa la ilmu wala amalu jawharaani li xayri ya daarayni yajlubaani wa asraful aslayni ilmun qaddima kamata bi xadis xadd sama daane nag xam-xam ak jëfe ay ñaari wursuñ yoo xam ne ñaari cosaan lañ yoo xam ne dañuy ñoddi nit ki di ko jëme ci yiwu àddina ak alaxira dégg nga waaye nag du ceegi ne ñoom ñaar ñëpp da nga war noonu la neex nga la ngoo ko kii da nga leen salfaañi déedéet waaye xam-xam moo war a jiitu ci jëfe ak donte ñoom ñaar ñoo ànd waaye xam-xam ci nga war a jiital dégg nga loolu moom ñëpp dëppoo nañ ci dégg nga waaye neen nag iskullu aalimin bila ilmin yura fa saayuhu misla habain nusira
wa man xawaa ilman wa laysa yamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu wala ci alxuraan mooy naan kamasali ximeeri yaxmilu asfara dégg nga léegi nag nee na koo xam ne dafa jàng xam-xam ba àggal comme ni ñu ko waxee sànq jaar ci coono yooyu ak ci yooyu mu la wax sànq waaye nag xam-xamam bi jëfewu ko ne day mel ne nga jël am mbaam takk ko saret jël téere yi bare yu am njëriñ yu amul njëriñ yëpp sëf ko ku ne xam na ne mbaam ma la téere yi diis ak coono ba mu ci am xamu ci dara te amul ko njëriñ gis nga loolu li mu ko mujj jural mooy li mu jural mbaam mooy ab coono kepp ki sàkku xam-xam loolu la demee ki sàkku xam-xam ba àggal te jëfewu ko xam-xam ab coono képp la ko jural dégg nga waaw ba léegi ci alxuraan ni nga ko waxee sànq dégg nga mu ne kamasalil ximeeri yaxmilu asfara waaye misaalu nag ñi nga xamee ne waaye tawreet ñooñu la doo waxal dégg nga masal seen xamari tawreet su ma lam yaxmiluha kamasalil ximeeri yaxmilu asfara ba tey di wax na ci Masaalikul Jinaan mu ne wala ilmu afdalu axi min al amal wa usuhu fa faaza man lahu xasal dégg nga nee na xam-xam kat moo gën jëfe kon xam-xam ci ngay war a njëkk ba noppi doo ko jëfe nee na xam-xam mooy cosaanal li nga xamee ne mooy jëfe dégg nga mooy fondement bi rek dégg nga kon xam-xam bu amul rek pour nga daaneel miir bi li tabax ci kaw li tabax rek nee na pour nga daaneel ko day yomb mooy loo xam ne dafa amul fondement bu dëgër bu baax pour mu daan ko wala pour mu naxasaay rek day yomb kon jëfe noonu la dem dégg nga kon xam-xam mooy jiitu bu noppi mooy cosaanal li kon faaw booy jëf rek faaw xam-xam jiitu ko dégg nga waaye lakinnama tamaruhu kan nafa'i fi amalin bihi fakun zal jam'i dégg nga waaye nag meññitu xam-xam moom muy nekk ci jëfe waaw kon na nga góorgóorlu bu baax a baax ci dajale leen ci ñoom ñaar leen ci benn waaw kon daal bu ko doon tënk rek yaakaar naa foofu la ndax waxtu wee ñu xaw a kii rek dañuy jégalu bu baax a baax di ñaan yàlla defal boole ñu ci borom xam-xam yi nga xamee ne dañuy jëfe seenub xam-xam tey sellal te it nekk ñu dëddu ñekk ñu nga xamee ne dañ seenub xam-xam dañ cay tabe baax ca ba nekk ñoo xam ne dañuy dëggal nekk ñu texe nag ndax loolu boo demee ca Matlabu Sifaa yi ñi bu ko waxee noonu la ko siñ bi tokkalee waaw dama jàppatu bayit ya waaw wajal jami'an ulamaa'il aamiliin wajal jami'an aamiliina muxlisiin wajal jami'an muxlisiina zaahidiin wajal jami'an zaahidiina naasihiin wajal jami'an naasihiina saadiqiin wajal jami'an saadiqiina faa'iziin kon faa'iz al fawsu googu moo ci mujj kon yëpp boo ko dajalee rek fawsu day daal di dikk kon yàlla ñu yàlla defal fawsu googu defal ñu bokk ñi nga xamee ne buñ jëggee wax dañoo xool la ci gën a rafet topp ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu sëriñ Saalix Mbakke ñoo ngi sant bu baax ak rafetlu ak jaajëfal ci thème bu am solo bi nga xam ne moom nga ñuy indil mu nekk thème bu am solo waaye bu nekk thème boo xam ne thème bu ñu yittewoo la rawatina ñun donga yi ñu ngi la ciy sant bu baax di la ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yàggal taxawaay bi te gën laa kàttanal ba yéene yi nga am ngir jariñ ko xam-xam lépp suñu borom subhanahu wa taala daat ko matale kon ñuy njëkkalante waxtu wi rek di jox suñu maam Thierno Mbacke su ko defee mu defoon ñu tuuti jàngat rek ci thème bi ci ay ponk yoo xam ne sëriñ bi jot na kaa indi mu defal ñu tuuti ay leeral kon sëriñ bi ñu ngi lay jox kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa qalbi arshida wax dëgg yàlla waxtaan wi leer na lool te niveau bu kawe xam na ndigal a tax ñu wax rek waaye kon duñ wax ndax duñ ci waxee dàq ko kon boo xoolee indi na xam-xam mooy lan xam-xam ak al ilmu naafi mooy xam-xam bu am njëriñ bi ñu war a jàng ni mu ko waxee du ceegi na xam-xam yépp lañu war a jàng fii ne xam-xam bu bon xam-xam bu ñu lu resu ko jàng yàlla mi ngi koy juñ ci alxuraan dama fàtt nu mu ko waxatee wattaba'u maa tatlu shayaatiinu ala mulki Suleymaan wa maa kafara yu'allimuuna an-naasa sihra waaw dañ leen xamal ay sihr mooy xërëm loolu kon baaxul te moom wax na lu mooy al-ilmu naafi' waaye li ma ci ëppul solo mooy bi mu yegsee ci teggi nii dafa wax ñaar yu am solo mooy màggal ki lay jàngal bañ koo merloo loolu
lu am solo la ndax loolu dong daanaka mooy maye barke te barkeb xam-xam nag lu mat a wut la ndax boo ko amut fi ne jàng xam-xam te mënoo koo jëfee fi ne loolu ñàkk barke la dangay gis koo xam ne am xam-xam lool waaye du mën a jëfee la muy jàng loolu ñàkk barke la te buñ joxee misaal suñu maam Muhammadul Xayr ñu gën ko xam ci maam Maharam ba mu demee foofu dëkk boobu di jàngi ci ku ñuy wax maam Masamba Thiam am na ñu fa taseel bokk na ca suñu Maxtaar Ndumbe bokk na ca ku ñuy wax Malamin Sarr waaye boo xoolee biñ noppee jàng maam Maharam da leen ëppalee lu bëri da leen ëpp xam-xam gën leen ragal yàlla ëpp leen mbooloo te loolu li ko may mooy barke ndax wax nañ ne ba muy nekk foofu tàbbilang ci dëkk boobu ci maam Masamba Thiam diir ba mu fay nekk da ko daan liggéeyal waaw te jàng dong ma fi ne waaye da ko daan liggéeyal wax na ni sax lépp lu jëmoon ci wàllu dund moo ko gàddu woon te boobu ab donga la maanaam ay njëlëg yu demee noonu ci biir kër gi moom moo ko gàddu woon moo tax bi ko sëñ ba ñaanalee dafa wax ne pënd ba dem na Mbàkke mooy lépp lu fi nekkoon ci barke maam Maharam jël na ko te buñ xoolee askan maam Maharam fi ne ci askan yi gën a tedd ci la bokk fi ne kon loolu li ko may mooy ab barkeb xam-xam kon loolu lu mat a bàyyi xel la beneen bi siñ sal junj mooy xam-xam fi ne am na xasida ku siñ bi bindal ko ñi nga xam ne waaye li gën a weer bokk siñ bee ko bind te mooy kun kaatiman maanaam sëñ bi da cee tënk ni ab jàngkat war a mel ab jàngkat kun kaatiman lid durri wal buusa tanal qasdan wa taalul jila yaa mutaallim maanaam na ngay nëbbu say lor loolu mooy bu daar ji mettee na nga ko muñ ta noppi daar ji lu metti na nga muñ ta noppi loolu kat boo ko defee li nga bëgg danga ko am te danga kawe sag mas taalul jila yaa mutaallim yow mi xam lu laa tukthir shakwa fa kun mutajallidan xatta tazunnu nnaasu annaka munaam maanaam yëf yi lu metti bul jàmbat suñ tuwaay wax ne laa tukthir shakwa bul libéral jàmbat naan daa tàng ak yooyu loolu bu ko def naa nga fa kun mutajallidan na nga nekk ku dëgër koo xam ne lu ñëw mu sant na ngay def noonu ba ñëpp sax yaakaar ne yow mii da nga nekk ci lu maanaam da ngay noos ak yooyu waaw lu metti na nga muñ xatta tazunnu nnaasu annaka munaam daal wax ne fal ilmu laa yuta liman yaxsha tawa bal rabbuna abdan saburan yulhimu xam-xam dee soo jox mukk koo xam ne daa ragal xiif xam-xam dee soo jox xam-xam fi ne nekkul bokkut ak xaalis boo jugee boo koy wut noo mën a mel baax na waaye xam-xam moom daa am nooy comporté woo am ay sulookaat yooyu yor nga doog ko mën a am bokk na ci li ma wax kon na nga nekk ku ñeme xiif ndax xam-xam yàlla du ko jox ku munta muñ daawim ala darsil ulumi mutaalian yaa wayxa timsin li tawaay ta jam-jam fu ñu la fekk nekkal ci téere di jàng la nga weesu woon dee ko jàng del gëstu na xam-xam dong nekk sa yitte boo xoolu fii day mel ne sax day yéem ki nga xam ne bu xiifee day juuti te jam-jum loolu lañ ko mën a fiiree mooy juuti waaw kooku kon ëpp naa def laa tashtaghil bi rizqi bul jéem a wut xaalis booy jàng bul ci boole commerce fi ne loolu ci charte ci kiy jàngal la bokk lu tax mu ne is rabbul wara mutakaffilun rizqa alladi yataallamu maanaam yàlla ci boppam moom moo gàddu wërsëgu kiy jàng maanaam boo nekkee ci daar yi yem ci njàng ba yem ci téere lu ñëpp am faw nga am ko te doo xam fu muy jógee maanaam yàlla ci boppam moo la ko jox mutakaffilun rizqa alladi yataallamu bi ci tege nii moomu ci ëppal solo te mooy ragal yàlla gi waxshal ilaha li diinihi mutaxaafidan id laa yanaalu l ilma aasim mujrimu na nga nekk ku ragal yàlla te fonk sa diine ndax xam-xam yàlla du ko jox mukk ab mooykatu yàlla maanaam mooykatu yàlla bu am xam-xam amul dëgg xam-xam ab mooykatu yàlla du ko am ndax xam-xam leer xam-xam ak leer la imaamu Shafii yaakaar naa moom la bi mu demee ci sëriñam di ko maa bay di yooyu mu def ne daa dem ci sëriñam di ko laaj di ko jàmmat maanaam suu xifz maanaam du mokkal lu bëri munta mokkal fi ne ñàkk mën a mokkal ay bàkkaar moo ko def shakawtu ila wakiin suu xifzi
fa arshadani ila tarkil maasi dana waa dem ci su sëriñ bi ne ko man kat damaa munta mokkal lu ko waral mu ne ko da ngay bàyyi ma yàlla fa arshadani mu jubal ma ila tarkil maasi fa axbarani mu xamal ma ne ma bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi laa yuhda li aasi maanaam xam-xam dëgg-dëgg leer la bu yàlla def ci xol yi te yàlla lu ko def ci xolu koo xam ne day moo yàlla kon ragal yàlla moom mooy li jiitu ci jàngkat bi faaw nga def ko faaw nga sa diine yàlla doog la tawféexale leer xam-xam ñu àggale xasida gi naa il kawaiba wal gawaaniya wa'tazil in tadnu minha mirridan laa taslamu na ngay sori soxna yi loolu ba tey munta àndum jàng ku leen di jege suñ tubaab daan sax in tadnu minha mirridan laa taslamu ku leen jege moom maanaam mënoo fexe ba du alkoom maa ngi dégg ñu ne ci jamonoy ci sëñ bi da am daara joo xam da leen waxoon ne leen ku xas ba dugg ci kër soxna yi mën ngaa teggee noonu dem ñibbi ndax la ngay wut doo ko am waaw kon loolu moom faw waxtasil maanaam faw da nga leen di beru maanaam jàng moom boo ko def leen dong moo tax nga mën a xam dara mooy tàmbalee ci njàng mi yem ci njàng mi waaw laa tashtari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran bidduja fa sa yandam kon lii mooy tax nga am xam-xam am barkeb xam-xam te barkeb xam-xam ku ko amut moog li siñ bi wax sànq yàlla moo mën a xawaa ilman wala sa yaamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu waaleykum salaam wa rahmatulah. macha allah suñu maam Thierno ñu ngi rafetlu bu baax ci kàddu yi nga xam ne moom nga ci taftal daanaka rek liñ ci yokk mataan na aw waxtaan kon ñi sant bu baax di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu dëgëral leen kàttanal leen ba ku ci nekk yitte ji nga xam ne def nga ko ci xam-xam as néew suñu borom yokk ko waaye gën a yokk bëgg-bëgg gi ndax yëf yi kan moom mënta ànd ak ñàkk bëgg kon li feeg daal liñ naan li feeg jàmm ngi am daal salaatu wasalaam yàlla na nekk ci yonent bi kon daal li feeg góorgóorlu la ngay am yàlla na xam-xam gën a yokk kon ñu leen di ñaan ak di leen jox di daje ci yeneen i jotaay waaye comme ni ñu ko baaxoo defee ak tëjee rek di ñaanalaat borom barab bi ñaan ko suñu borom subhanahu wa taala yàggal taxawaayam ba yéene yi nga xam ne am na ko ak yitte ji nga xam ne am na ko ngir di ñu taxawal di ñu soññ ak ñu taxaw temm ci jariñu yàlla na ko suñu borom fay loole ñu nit yàlla nañ ci am lépp loo xamante ni mi nga koy séntu ci ñun ba suñu borom matale lépp ci kàttanu yàlla kon ñu ngi leen di baalu ak bu baax di leen jéggalu bu baax ci jotaay bi yàgg bi di ñaan yàlla suñu borom mu fekk loo wàññi ko ci yeneeni jotaay insha allah yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin